asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu di leen siyaarat bu baax ñu continuer wéyal liggéey bi rek ne ci waajtaay màggal Sëriñ Abdou Lahad gi tey ñu amaat suñuy gan Serigne Cheikhouna Niang nekk secrétaire ci fédération Maarif nekk président ci daayira biir soldaar yi Serigne Cheikhouna yi ñu doon ànd ak Sëriñ Abdou Lahad Fall ci fegg bi mu nekk ci vice président fédération Maarif nekkaat coordinateur ci wàllum daayira soldaar yi tey ñuy continué waat rek comme ni ñu ko defee woon ci avant première bi ak mboolem émission yi jot a jaar yëpp jëm si màggal Sëriñ Abdou Lahad gi ba tey ci la ñu nekk dañuy nuyu Serigne Cheikhouna Niang di nuyu Sëriñ Abdou Lahad Fall di wax Serigne Cheikhouna Niang bisimilah. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi lay fay nuyoo sëñ Cheikhouna Khouma di nuyu mbokk yi nga xam ne ñoo seetaan Soldat TV yëpp di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha Bassir di ko ñaanal suñu borom mu yàggal ko fi lool ci wéral ko. di ko ñaanal Cheikh Sidi Mbacke ibnu Cheikh Abdou Lahad ak mboolem njabootu Sëñ Abdou Lahad gi yëpp ak mboolem njabootu borom Touba gi taalibe yëpp di ñaan ñu dugg ci ak bisimilah rahmaani rahiim génn ci ak alhamdulilahi rabbil alamin ci bis bu màgg bi nga xam ne moom la ñuy waat muy bisub Cheikh Abdou Lahad suñu Cheikhouna. jërëjëf Serigne Cheikhouna Niang ginnaaw bu jërëjëf Serigne Cheikhouna Niang ci kàddu yi ak nuyoo bi am na solo xam naa dañuy continuer rek dugg ci liggéey bi njëkkante waxtu wi tey ñi ngi jëm ci màggal Sëriñ Abdou Lahad ci gis nañ ni bu yàggul fédération Al Maarif ñi ngi amal avant première bu jëm ci màggal gi ñuy laaj Serigne Cheikhouna Niang liggéeyu màggal gi en tant que secrétaire dafa boo xam dafa nekk secrétaire ci biir fédération bi di saytu wàllum lépp lu jëm ci fere ci màggal gi liggéey boobu naka lay doxee ak yan jamono dugg ci sa loxo. jërëjëf sëñ Cheikhouna Khouma ginnaaw loolu ñu ngi jaajëfal ci laaj bi am na solo lool macha allah. di nuyu tamit mboolem kilifa yi nga xam ne ñoo ŋànk fédération Al Maarif tàmbalee ko ci sëñ Abdou Samad bi nga xam ne mooy coordonnateur bi waaye sëñ Mouhamadou Ba mi nga xam ne mooy président actif bi sëñ Dame Jigal mi nga xam ne moo jiite comité d'organisation bi sëñ Cheikhouna laaj la bu am solo ndax màggal gi man maay ànd ak ñi nga xam ne ñoom ñoo koy saytu bu dee lu ñu war a jënd moo xam am ndugg la moo xam ne fédération moo ko war a ndugg wala ay location yoo xam ne war nañ koo def ci matériel bi nga xam ne moom lañ war a def ci màggal gi muy baas yi ak yi ci aju yëpp ñun ñoo koy jënd détails yi suñu paree daal di calcul lépp xool li nga xam ne moom mooy bilan bi ñu jébbal ko ki nga xamante ne nii mooy sëñ Dame Jigal mu jébal ko ñi nga xam ne ñooy fédération Al Maarif muy lu am solo nag ndax loolu dana tax boo ci jógee nga xam li nga xam ne moom nga doxe ci màggal gi ba bu déwénee di nga mën a xam fi nga tàmbali woon ak fi nga yem ngeen nga mën koo yokk kon loolu mooy li nga xamante ni moom la ñuy def ci fédération Al Maarif muy action secrétaire d'organisation suñu soxna. jërëjëf Serigne Cheikhouna ci leeral yi lu am na solo xam naa dañuy profité waat jox Sëriñ Abdou Lahad Fall moom mu nuyoo le temps ñu ñëwaat Serigne Cheikhouna Niang su ko defee ñu continué waat wéyal liggéey bi ndax ñi ngi fàttali tey ñu ngi amal émission fii ci spécial waajtaay màggal Sëriñ Abdou Lahad di ci dalal Serigne Cheikhouna Niang ak Sëriñ Abdou Lahad Fall Sëriñ Abdou Lahad ñu ngi lay nuyu baax te di la siyaar. waaw ñoo ngi lay siyaar bu baax di nuyu Serigne Cheikhouna Khouma mi yor jotaay bi waaye di feggoog suñu jëwrin Serigne Cheikhouna Niang ak mboolem ñi seq liggéey bi yëpp ginnaaw bi ñu nuyoo te siyaar bu baax te di leen ñaanal jàmm di ko sàkk si yéen. di jiital si nuyoo bi ak siyaar bi Serigne Mountakha ka di ko ñaanal suñu borom guddal fanam te wéeral ay cëram noonu la ñuy nuyoo Serigne Sidi Mbacke xalifa Sëriñ Abdou Lahad moom it suñu borom guddal fanam te wéeral ay cëram lool waaye di dellu si di nuyu suñu bunt suñu yaakaar Serigne Cheikhouna moom Sëriñ Abdou Lahad suñu borom guddal fanam te wéeral ay cëram ba mboolem li mu yéene liggéeyal maamam yaag waajuree mu defee ko nam ko soobee waaye ànd kook mboolem bokki taalibe yëpp di nuyu mboolem fédération Maarif di si jiital si nuyoo bi Serigne Abdou Samad mi coordonnateur bi waaye di suñub Serigne waaye di nuyu Baye Mamadou Ba ak mboolem ñi mu ko seqal ndax buñ nee Baye Mamadou Ba kon dina yóbbaale ñëpp waaye di nuyu it suñ jëwrin Serigne Dame Jigal mi nga xam ne nii moo jiite wàllu organisation bi ak suñ jëwrin Abibou Seck ak mboolem mbokk yi ñu ko seqal yëpp di nuyuwaat bu baax nag suñu mbokk yi nga xam ne ñooy mbokk soldaar yi te yàlla dogal ñu bokk seen biir te di ànd ak ñoom te jotaay bi ñu teewal leen fi ak mbokki soldaar yëpp
te di leen bàyyi xel waaye di nuyu li ko daggee si njiit la ba kin jàpp ni moo ci gën a nekk xale ñu ngi nuyu ñëpp di leen siyaar di leen ñaanal tawféex barke Cheikh Abdou Lahad. jërëjëf sëñ Abdou Lahad ginnaaw dugg bi ak nuyoo bu am solo bi dañuy continuer dugg ci biir liggéey bi ndax bu ñu nee sëñ Abdou Lahad bokk ci fédération nekk ci vice président mu mel ni liggéeyu màggal gi xëy na lu ci ëpp fi ñu koy tënkee dina ko war a fekk lan nag mën a leeral mbokk yi nga xam ne tey ñu ngi seetaan wala ñu bokk ci daayira yi mboolem mi tënk fédération bi te tey bëgg gën a ak gindeeku sëñ Abdou Lahad bu leen bëggee leeral doxin wi ci wàccaayu màggal gi lan la gan kàddu la mën a wax goo xam ne tey képp koy dégg rek tey bu fekkee am na ci lu ko doon lënt dina ko mën a gën a limteeku ngir doxin wi ci bisu màggal gi. waaw jërëjëf Serigne Cheikhouna mu mel ne liggéeyu fédération Maharib kër Serigne Cheikhouna sëñ Abdou Lahad mel na ni mbokk yi ci ëpp doole xam nañ ni muy doxee wala ñim lënt ñu néew lay doon ndax ginnaaw bi ñu ci amee ndigalul Serigne bi muy première bi ñu def nga xam ne mbokk yu bari fii teewoon nañ ca gis liggéey bu rafet ba nam doxee fédération Maharib nag lii di màggaluk sëñ Abdou Lahad wala màggaluk Touba wala gàmm gi wala mboolem yi aju kër Serigne bi seeni loxo la ko Serigne bi teg. ginnaaw loolu nag dinañ ci ànd ak mbooleem ki nga xam ne nii daayira la nekk doon biir kër sëriñ bi wala ki nga xam ne nii mbokk sëriñ bi la wala lu mu mën a doon la sa jiitu nag mooy comme nañ koy waxee màggal gi jot nañ ci ndigal si sëriñ bi ginnaaw bi ci fédération bi jotee it def na la mu war a def ak ñam ko war a seqal jël ko teg ko ci loxol sëriñ Daam Jigal mi nga xam ne moo jiite organisation bi sëriñ Daam Jigal it bu mooy juumut waxtaan naag mbooleem ñi nga jàpp ni moom lañ ko seqal dara jiituwut ci màggal gi nag ku ci nekk xam sa digganteeg sëñ Abdou Lahad ndax liñ jàpp mooy bu ko sëriñ bi wootewul woon këram sax ku nekk am nga sañ-sañu defee ko sa kër ndax murit bu nekk sëñ Abdou Lahad defal na la lu jar nga màggal bésam bi jar def na lu jar nga ñaanal ko wàcceel ko ay kaamil séddale ci ay bernde ñun nag ginnaaw yàlla dafa def ñu bokk ci ay ñooñoom te du suñu njàmbaar kon fédération bi moom ci lim tënk mbooloo mi mooy bis ba buñ ñëwee ginnaaw suba la mel na ni woote nañ muy dimanche ga mboolem ki nga xam da ngaa bokk ci organisation bi ndax organisation buñ ko waxee xataluñ ko dañ koo yaatal ci mboolem ku nekk kër sëriñ ba te xitma rek ñor la dimanche ga woote nañ ca kër sëriñ bi muy mboolem li ñu war a jëli ci bagage dimanche lañ koy commencé ànd ko mboolem jëwriñ yi li ñu war a def it mooy dimanche dinañ fa nekk altine buñ xëyee dinañ fa nekk ba bu ma njortul ni altine ñu bëri si jëwriñ yi fa la ñuy fanaan ci liggéey bi buñ xëyee it continuer ko kon xam naa daal liñ ci mën a wax mooy en tant que vice président mooy fédération bi lu mu mës a organiser rek fàtte nañ ko jublu ci màggal gii nga xam ne nii mooy lu bees mooy ñu def ci li nga xam ne nii kenn mësatu koo gis si lu baax ak lu rafet ak bëgg-bëggu sëriñ bi dabu ko ci kon ñu xam ne nii fédération bi mi ngi woo góor woo jigéen woo mag woo ndaw si màggal gi nga xam ne moom lañ dërmal ginnaaw nag loolu ñi nga xam ne ñun dañ cee bokk te jàpp ni war nañ cee woote suñu kàddu day gën a jëm ci ndaw ñi ñu xam ni lu ci ëpp doole bu jagee ñoom ñoo ko war a jagal ndax mag am na yéene waaye amatul kàttan kon ñi suñ borom dajale ndaw ñooñu si lañ bokk ndax ragal péete day xañ a wërsëg ndax ñun buñ ñee daayira soldaar yi la ñuy représenté ndax dañ cee bokk te luñ am wala luñ mel rek ginnaaw yàlla daayira bi la kon daayira soldaar yi mi ngi woote it ginnaaw si woote fédération bi dugal ko ci mooy mbooleem ki nga xam ne nii da ngaa tënku si daayira soldaar yi ñu ngi la cay woo te di la ci soññi comme ni fédération bi soññee ñu am ci taxawaay gu mat sëkk xam ne bisu sëñ Abdou Lahad bii ku ci yàqoo dootoo defaru waaye ku ci defaru yi dootoo yàqu kon daal ñu ngi ci woo ndaw ñi di ci woo góor di ci woo jigéen di ci woo mag di ci woo ndaw fédération bi def na la ko war wàcc na ñun ñi ñu woo ñu wuy si nag ñun ñoo war a def li ñu war doo ko wàcc si waaw li ñu war nag jàpp nañ ni weesuwut génnee suñuy alal génnee suñuy xalaat boole kook suñu ñàq muy siit bu ñu paree xam ni ñaanal nañ suñ bopp waaye bu ñu demee ba loolu weesu it comme ni ko mbokk yëpp xamee rek ñu dajaloo war ànd roñ bagage yan war a roñ lan war a delloo ñu delloo ko ka kenn bañ a yàkkamti ndax li mag ñi di wax commencé neex na waaye àggale daa gën yàlla nañ suñu borom boole suñuy àggale kon ñu wàccee foofu suñuy kàddu ba si kanam. jërëjëf sëñ Abdou Lahad xam naa noonu nga ko leerale am na solo ndax yaakaar naa ku ne fédération mu doon kuréel boo xam ne moo tënk mbooleem daayira yi tënk mbooleem
organisation bi yëpp bu jëm ci liggéey bi kon dañuy continuer waat rek bàyyi la kàddu nga gën a continuer foofu ci ndaka la niñ organisé woo daayira yi ndax daayira yi ëpp dañoo ne ci biir dëkk bi wala daayira yi ci ëpp ñëwuñ ci biir dëkk bi ak bu ñu dikkee nan lañu mën a tënkee biir daayira yëpp ci biir kër sëriñ bi ba liggéey bi lépp mën a jag ndax daayira yi nga xam ne ñoo doon ay gan dañuy ñëw toog wala dañuy ñëw maase ànd ci biir liggéey bi. waa daayira yi moom mel na ni bu ñu amee lu ñu gënal mooy mboolem kuy ndaw te toll ci liggéey moom buñ sañoon boo egsee da nga ciy jàpp. bu fekkee waañ wi am na ay jëwriñ yu ko jiite am na jëwriñ yoo xam ne seeni numéro ñi ngi ci affiche yi boo ci jëlee ku mel ne Serigne Habibou Seck di jëwriñ ji nga xam ne nii ñun ñëpp ginnaaw yàlla moo ñu tett ci liggéey bi defal ñu lépp Serigne Cheikhouna Touré mi ngi foofu Serigne Cheikhouna Niang mi ngi foofu Serigne Gora Gueye ak yeneen mbokk yi nga xam ne nii ànd nañ ko ak ñoom xëy na boo ci limee ñooñ dinañ yóbbaale ñëpp. boo ñëwee ci wàllu café gi it noonu boo ñëwee ci wàllu accueillir mooy ñiy dalal gan yi it am na ñun fa batale ñi nga xam ne nii soxla nañ ay membres yu leen jàppale ci gan ñi ndax gan moom ñaar yi la am déglu ak xool lim dégg lay yóbbu lim gisit moom la mën a wax kon ñun ñi nga xam ne ñoo leen di dalal ñun ñoo war a fexe mboolam ku fa ñëw lay yitteem te màggal gi tax ñun ñu taxaw ci te jàpp ci te soññi ko bu baax a baax a baax a baax àdduna nag yow mi war a woote boo wootee wàcc nga ki wuyu si nag moo des daayira yi nag mel na li ci ëpp doole ni ñu ko gisee Maharif numéro 1 njiital Baye Moussourane nga xam ne nii mu ngi woo mboolem Maharif numéro 1 ak membre yi ak ñëpp di leen soññi ci liggéey bi Maharif numéro 2 Baye Tamsir Kane di ci soññi ñëpp ndax dégg nañ soññe bu rëy bi mu def nga xam ne mbooleem daayira yëpp la soññi ñu ñëw jàpp ci liggéey bi te taxaw ci te indaale ay xéewal yu bëri Maharif numéro 3 Abdou Wahab Ndoy ak mboolem ñoom ko seqal Laat Faal ak ña ca aju soldaar yi Serigne Cheikhouna Niang ak mboolem ña topp ci ginnaawam ñëpp ginnaaw bi ñu soññee ñam ko àndal muy bureau bi nga xam ne nii ñoo ànd ak moom ci liggéey boobu ba wàcc ci mboolem mbàmmar yi daayira donga yi si njiital Ibra Touré ak mboolem ñi mu ko seqal ñu xam ne ñooñu ñooy ñi seq dëkk bi te ay nit di leen fekk si comme ni ko sëñ Abdou Lahad waxee buñ amee taw féexu dëkk fi ba ñuy fekk si nan am matu toppatoo leen teral leen ba nañ ko bëggee gan nag ku koy teral doo gaaw a découragé te doo gaaw a mer te sa kanam gii it da nga koy wàccee woyofal ko te xam ne nii ñëwuñu sa kër sëriñ bi leen ñëw kër sëriñ bi nag sëriñ bee njaboote ñëpp kon soldaar yi am nan sas wi nga xam ne ni nii si suñ borom la jógee mooy képp kuy ñëw boo ko waxee boo ko waxul sa xel si soldaar yi lay dem loolu nag du njàmbaar ndimbalul sëriñ bi la kon soldaar yi lépp luñ mën a gën a taxaw gën a waggar seen bopp gën a góorgóorlu gën a jàppaat liggéey bi te bañ koo booleeg dara nañ xam ni liggéey baa ngi noonu suñuy loxo ñu fas yéene koo ànd ak mboolem fédération bi waaye mbooleem daayira yi comme jëwriñ ni nga ko laajee daayira yi bàyyiwuñ kenn fu ndaw mën a ne góor jigéen mag ndaw na nga xam ni ñu ngi lay tàllal loxo si liggéey Serigne Cheikhouna bii muy liggéeyal waajurum wa sëriñam wa Serigne Abdou Lahad ñu yaatal ko te dox jëm ci te xam ne amuñu ñun benn bis bu dul bis bi bis bu waaye mën a am nag moom ñëpp a ko bokk waaye bis bii moom suñu bisu bopp la que képp ki nga xam ne nii moom mos na laa lebal dara ñaan nan nga fay ñu ko si bisu Serigne Abdou Lahad bii ki nga xam ne mosuñu laa lebal it lan ñuy lebal mooy bisu Serigne Abdou Lahad bi mooy wàcceel ñu ci ay kaamil ñaanal ko ci boo ci mënee teewit nga teew ca kon nan xam ni sëriñ bi amut ndaw amut mag amul tuuti ban lay xeeb wala tilim ban lay xeeb waaye amul rëyit bas lay naw ndax lépp sëriñ bi kon ne gën a jàppaat ci liggéey bi gën a góorgóorluwaat gën a bàyyantewaat xel bu baax a baax a baax xam naa ñu ngi wàccee foofu suñuy kàddu bu beneen question ñëwaat incha allah. jërëjëf sëñ Abdou Lahad dañu continuer demaat ci Serigne Cheikhouna Niang ndax li ñu ko commencé am nañ yéene di dalal président daayira yi ci waajtaayu màggal gi xam naa bu ñu jógee ci am sëñ Abdou Lahad dañu delluwaat Serigne Cheikhouna Niang moom mi nga xam ne président la ci daayira yi nga xamante ñoo tëngu ci kuréel fédération Al Maharif kon Serigne Cheikhouna dañu lay delloo kàddu gi rek ndax ku ne daayira yor nga ndaw ñu wala ay mbooloo noonu ngeen soññee mbooloo mi ak ndaka ngeen war a dugg ci bis bi. jërëjëf sëñ Cheikhouna Khouma ci laaj bu am solo bi. ndaw ñi ni nga xam ne noonu la ñuy duggee ci bis bi mooy di ko waajal comme ni ko sëriñ bi santaane te ku ne xam ne ni ku ni liggéey sa xel dem ci ndaw ndax liggéey doole moo koy def akum xel te ndaw moo ko dese ndax mag moom bu xasee ba toll fenn fi
daanaka yu bëree bëri dootu ko mën waaye su ko suñu borom dimbalee mu am ndaw mu lu ne ci wetam taxaw comme na mu war a taxawee loolu yaakaar naa ni lu yaakaar lu la te ab liggéey soo ko tàmbalee wax dëgg yàlla dañuy wax ne lépp lu nit di woote ay ndaw nekk ca rek loolu am xel da cay daal di dal ndax ndaw moom mooy yaakaar yi ëllëg te yaakaar naa ku ñëw kër sëñ Cheikhouna Mbacké da nga xam ne organisation bi nga xam ne moo fa am ndaw ñi nga xam ne ñoo ca nekk muy soldaar yi des di xool seenu doxin di ko roy waaye ñoom du ñu jéggaani wenn doxin di ko roy ndax nosu gu ñu nosu ak passif bu ñu àndal ak bëgg gu ñu bëgg sëriñ bi ak niñ ko nangoo liggéeyale loolu lépp nag day tënku ci kaw d'organisation boo xam ni fédération Al Maarif moom moo ko jiite te soldaar yi nekk ci biir am ci taxawaay boo xam ne bu am solo la li nga xam ne nag noonu la ñuy commencé liggéey bi mooy dañuy commencé di dajale bagage yi buñ nee màggal les na ñaari fan la ñuy commencé di dajale bagage yi fépp foo xam ni bagage bu ñuy soxlawoo ma nga fa moo xam ñoo ko moom wala dañ koy luyee ji ñu wut ay daamar dem jëli ko dajale ko indi ko ci kër gi ginnaaw bu ñu ko fi indee ba pare tamit lépp loo xam ne jëm na ci côté organisation moo xam lu jëm ci baas wala waañ la wala fa ñuy defe yu sedd ak lépp loo xam ne rek luy jagal bis bu mag la wala màggal bagage yi nga xam ne moo koy def ba pare defar ko ñoom ndaw ñi ñoom ñoo koy féetewoo ba pare ñëw ci kër sëriñ bi lépp loo xam ne tamit kër gi laaj na ko ci ak set wala organiser ci bagage yi nga xam ne moo fa war a nekk ñu defar ko ba mu yemb ba nga xam ni su gan ñëwee du am dara loo xam ne nii lu muy jaaxle la ndax ku ne xam ne ni gan moom saa bu ñëwee ci kër soxla woo dara te amu ko day daal di jug ba nga dem lijjanti ji ko kon te loolu du loo xam ne lu war la kon gan moom li war ci moom mooy ganale toog lu mu soxla mu fekk ko fa kon moo waral ñuy teel a ñëw ngir mën a teel a dugg ci bis bi ngir mën a dajale lépp loo xam ne lu ñu fa war a def la mën koo def ba nga xam ne ku ñëw di nga mën a nekkin wu am solo ñoom ñoo fay jiitu ànd ak ñoom bis bi ba pare ñoo fay mujj tamit ndax ku ne xam ne ay bagage ku ko jëli dina soxlawaat nga delloowaat ko fa mu nekkoon saytu ko ba mu yemb nga delloo ko fa mu nekkoon kon soññee bi mooy ndaw ñi képp koo xam ne ndaw nga ak foo mën a nekk ci àdduna te aju ci kër Serigne Cheikhouna moo xam nga bokk ci daayira soldaar yi moo xam bokk ci daayira soldaar yi lii ndigal li mooy nga teel a ñëw te ànd ak ñun bis bi muy ginnaaw bis bi ak après bis bi kon loolu mooy li nga xam te ni soññe la bu ñuy def jëmee ko ci ndaw ñi soldaar yi Serigne Cheikhouna yi nag am nañ taxawaay boo xam ni képp koo xam ne yaa ngi ñëw kër Serigne wala nga koy dégg da ngay jàpp ni comité d'organisation bi kenn koo xam ni boo ko ci soldaar yi waroo cee dugg xëy na ñu bari dañuy gisee noonu ndax li waral loolu mooy taxawaay boo xam ne soldaar yi am nañ ko ci biir kër gi waaye bépp daayira boo xam ne aju na ci kër gi comme ni ko jëwriñ siblaat limé ay membre nga fay jógee di ñëw di bokk ci li nga xam ne mooy comité d'organisation bi waaye nag soldaar yi da cee am taxawaay boo xam ne jàpp nañ ni benn daayira amu ko ci ndax boo xoolee daayira bu nekk day am ñenn ci ñoom ñu muy joxe ngir ñu bokk ci comité d'organisation bi soldaar yi nag képp ku ci bokk rek yow sa pas-pas mooy bokk ci ñuy organiser amul kenn koo xam ne dañ naan ñii ñooy organiser ñee dañuy toog waaye ñëpp ci organisation bi lañ bokk ginnaaw ñëpp ci lañ bokk nag pas-pas boobu ñu am ak taxawaay boobu ñu am moo tax mu mel ni ñoom rek ñooy comité d'organisation waaye yaatu na lool waaye seen taxawaay moo tax ñu gën cee fes Serigne Cheikhouna. jërëjëf Serigne Cheikhouna Niang tey ku ne màggal ne sécurité ne santé ndax ci biir kër Serigne bi yooyu ñu ngi ko fay taxawu. waaw ñu ngi ko fay taxaw bu baax a baax ndax boo xoolee comme ni ñu ko waxee sànq rek jëmmi comité d'organisation bi dafa séddalu ko ci ay pàcc yu bari maanaam lépp loo nga xam ne rek ak màggal da ko laaj ci taxawaay rek maanaam taxawal nañ ko ci biir kër sëñ bi te mën nañoo wax ne dara génnu ci daayira soldaar yi comme ni ñu ko waxee ne fédération Al Maarif moom moo jiite liggéey bi yëpp waaye taxawaay bi nga xam ni soldaar yi am nañ ko ci tax na boo demee ca waañ wa am na ñu fa nekk di togg nga xam ni ñoom togg ak yàq ak joxe mooy seen féete soo demee ca ña nga xam ne ñooy joxe wàllum ndox mi wàllum naan gi ak ci aju yëpp am na ñu ko yor di ko def soo demee ca café gi am na ñu ko yor di ko def boo demee ca baas ba am na ñu ko yor di ko def ci njàng mi ak organisme bi ak yëpp sécurité tamit noonu la ci demee saa boo ñëwee ci kër gi fépp foo xam ne nit ma nga fay dugg am na sécurité bu taxaw boo xamante ne nii la war te ñooñe ña ngi koy def am na ba am sax ñuy dajale ay bool bàyyiwuñ dara am na ba am ñuy fori mbuus sax yoo xam ne ay nit dañ koy sànni ginnaaw buñ ñu xewloo ba pare kon mel na ni daal niñ ko waxee lépp loo nga xam te ni màggal da koy soxlawoo ci organisation muy lu nit war a def ngir ak màggal mën a jag
déedéet kër Sëriñ Seexuna amul dara loo xam ne da ko ci jéggaani saa boo fa duggee ba génn di nga gis organisation boo xamante ni benn lay doon ndax nosu gu mu nosu nga xam ni amul kenn koo xamante ni nii day jiitu wala muy taxaw di joxañ wala muy wax wala muy commandé naan nii la ñu war a def waaye kenn ku nekk soo duggee ci kër gi yow xam nga lan mooy sa cër ci màggal gi te ngay daal di jubali nekk ca muy lu am solo loo xam ne nag xëy na am na secteur yoo xam ne du chaque jour ñuy liggéey mais secteur yi nga xam ne ni seenub liggéey yembagul ñoom dañuy bàyyi ko ci seenub liggéey dem di jàppale ñeneen ñi ndax am na secteur yoo xam ne bu ñu xasee dugg ci kër sëriñ bi ba keru ñu fay génnaat ñoom da chaque jour dañuy liggéey mais am na ñoo xam ne moom léeg-léeg ñu xaw a am diir boo xam ne dañuy taxaw su ko defee dañuy dajaloowaat di jàppalante waat ci biir di doolante waat ci biir ba nga xam ne dara du suuxe dara du tardé lépp day mel ne nga xam ne noonu la war a mel suñu sono jërëjëf Serigne Cheikhouna xam naa kon dañ lay bàyyante nga joxe kàddu gu mujj gi soññewaale ñu dem ci Sëriñ Abdou Lahad Fall su ko defee daal di yëkkati jotaay bi. jërëjëf suñu Cheikhouna xam naa soññee bi niñ koy soññee rek mooy dañ koy jëmale ci képp koo xam ni ab julit nga ndax ki ñuy wooteel bis bi muy Sëriñ Abdou Lahad jëf na loo xamante ni njariñ li yemul rek ci kuy taalibe murit ndax ku ne xam na ni dëkk bi nga xam ne mooy Touba bi ko borom di sanc ku ne xam na ni sëriñ bi amul soxla ci suuf waaye ci nit ñi la am soxla bu ngeen gisee muy wër pakk bi nga xam ne mooy Touba daj ci lim ci daj sonn ci liñ bi sonn jëmmi suuf si taxut ndax sañcoon na ay dëkk yoo xam ne nii la ko jiitu sëriñ bi maanaam da koo jël maye ko waaye sëriñ bi dafa am lu mu bëggoon ci nit ñi te xam na ni li ko mën a may mooy wéet ak beru nekk foo xamante ni dana mën a tàggat nit ñi ci la ñu bëgg nag weesuwut li yàlla bëgg ak yonent bi te loolu bi ko sëriñ bi bëggee ba wut pàkk bi ki ci jëmbat nit ñi indi ko ci dëkk bi mooy Sëriñ Abdou Lahad nga xam ni kon la sëriñ Tuubaa bëggoon ci nit ñi mooy ki ko jëmbal ci jëm doomi aadama yi ba li ñuy wax naan comme jamonoonteel jariñ na la waaye moom képp koo nga xam ne ni jamonoonte nga ak moom wala sax jamonoonte wu ak moom jariñ na la ci taxawaay bi nga xam ne am na ko ci liggéeyal sëriñ Tuubaa kon kooku bu ñuy woote bisam jàpp nañ ni jullit yëpp lañ koy wooteel rawatina yi nga xam ne ñooy taalibe yi murid yi waaye rawatina yi nga xam ne ñoo aju ci kër Sëriñ Abdou Lahad kon ñi ngi soññi suñu mbokku ndaw ñi di sàkku ci ñoom góor ak jigéen mag ak ndaw fu ci waaye mën a nekk waxtu wi nga xam ne ci la comité d'organisation bi joxe ndigal ni ci la ñu war a commencé liggéey bi ñëpp fekk leen fa te ñu nekk ci liggéey bi comme niñ ko bëggee ànd ko ak ñëpp ba nga xamante ni dana mel ni mu war a mel sëriñ bi ñaanal ñu di ñaanal sëriñ Cheikhouna Mbacké mu yàgg fi loolu te wér ak mbooleem ñëwatu borom Touba gi yëpp di la sant bu baax sëriñ Cheikhouna xumma di sant sëriñ Abdou Lahad Fall mi nga xam ne moom lañ feggool plateau bi ak mboolem ñi nga xamante ni ñooy waa équipe Soldat TV yëpp ak ñi nga xam ne ñoo koy seetaan yëpp ñu ngi baal ñëpp ak tey balu ñëpp ak tey ñaan yàlla mu boole ñu jégal. jërëjëf Serigne Cheikhouna kàddu yi am na solo lool di la jaajëfal yow it bu baax ci nangu gi te xam nañ jot gi amul te bërëb yi xaw naa soroy lool ñu téere ba heure bi kon ñu ngi la jaajëfal bu baax a baax ci tëj ak yëg gi di delloo kàddu gi Sëriñ Abdou Lahad bu baax di ko wax mu tàggatuwaale ndax daa mel ni ñu ngi wax ne heure bi ñu tënkoon ci waxtu yi jot na kon Sëriñ Abdou Lahad bisimilah. waaw jërëjëf Serigne Cheikhouna xumma ci kàddu yi am solo yi comme ni ko jëwriñ waxee daayira soldaar yi nag dañoo bokk ci màggal gi te seenub sëriñ di woote ba tax na ñu baree bari dañuy jàpp ni daayira soldaar yi liggéey bi xajaluñ ci kenn wala yaataluñ ko fekk ñàkkuñu koo yaatal waaye ñoom kenn si ñoom bu mu ngoon a liggéey màggal gi yëpp da koy def ndax liggéey Sëñ Tuubaa am na woote waaye amul xaare ginnaaw sëriñ bi daf ñoo tënk nag si ñu war koo liggéeyal ku si nekk jàpp ni bis ba la koy defar yaa ko war a defar looloo tax ñuy doxee noonu waaye nañ xam ni mbooleem ku sëriñ bi njaboote te nga am yéene liggéey ci màggal gi fas yéene nañ koo ànd ak yow beruñu seenu daayira sancuñu seen yoonu bopp danoo ñëw fekk liggéey bi ay mag sancoon ko di doxal ñu juddu seen biir ànd ak ñoom liggéey bi continuer kon daal ñi ngi fàttali mbooleem ku bokk kër sëriñ bi liggéey bi mi ngi suñuy loxo ñun ñëpp ràññetle nag munta ñàkk ndax lu waral loolu mooy sëriñ bi dafa digle ay déguisement nit ñi topp ko ba tax na déguisement yooyu léeg-léeg dina waral boo ko solut boo egsee bëgg a dox ci mbooloo moom dina xaw a diis si yow kon ñi ngi yëgal mbooloo mi déguisement bu la baxa soldaar yi moomuñu ko kër gi ñoo ko moom mboolem ku ko mën a xotti ak noo ko mën a amee nga xool ni déguisement yi mel nga xotti ko booy ñëw mën a ànd ak nit ñi liggéey bi ndax mbooloo bu ñëpp nuroo nga beru dana mel ne mbir mi du diis si ñoom ci yow mi beru lay diis sart yi nga xam ne nag léegi-léegi da ngay dikk mu mel ne sañ-sañ du sañ-sañ ndax ay nit ñu ne
dafa am lu leen boole te la leen boole mooy seen àdduna te faaw ñu dox si te loolu it la sëñ Abdou Lahad waxoon faaw ñu waxtaan ci ba yeew ko ci genn buum ay nit nag mënuñoo toog atum maam yàlla di nasa ko nocc ba yeew ko am laat faal jóge fee daal di agsi bëgg a doxee nu ko neex buñ la ci waxut la mën a nekk it ba bàyyi la di nga dajee ki nga xam ne nii sëriñ bi mooy tax dana la wax nam demee te ab liggéey buñ la ci gindiwut pour nga bokk ca da dut yomb ba tax ni nit ki boo amee lënt na nga ko laajte ndax kër sëriñ bi koy laaj ba mu teg la ci yoon kat jafewut ndax am nañu fédération mu tënku ci ndigalu sëriñ bi di joxe ndigal yu sëriñ bi joxe muy jaar si ñoom mbooloo mi topp si am nañuy daayira it mel na ni ku ci nekk bokk nga ci daayira bi nga xam ne nii boo amee lu la lënt it mën nga leen koo laaj ginnaaw loolu daayira yooyu noonu yëpp bu fekkee mënoo see laaj boo duggee kër sëriñ bi muy suba la màggal wala bisu màggal bu fekkee xitma moo la tax a jóg muy liggéey xale bi gën a ndaw te sol déguisement te nekk ci xitma boo ko laajee dina la orienté ba nga xam ne boo demee ci kilifa ya ko seq dinañ la wax noo mën a def lépp nag ñu ànd kook suñu jëwriñ di suñu njiit sëriñ daam jigal moom mi nga xam ne nii yaatal na te tëddee na njaaxaanaay te njaboote na ndaw ñi ñëpp kon nañ xam ni moom li ko war wàccoo na ak ñun li des nag ñun ndaw ñi ñoo des kon nañ leen bàyyiwaat xel liggéey bi te gën a góorgóorluwaat te xam ni daal màggal gii moom suñ bakkan yi lañ ci teg fas yéene wuñ cee gis dara luy nuru ak yàq ñu di ko bàyyi waaw li sëñ Abdou Samad daan wax nag nit moom bu nekkee ci liggéey ba leneen fekk ko ci dañuy xam ni defar dong nga ko ci yóbboon waaye kenn amul yéene yàq pas-pas gi ak yitte ji ak yéene ji lépp mooy defar bis bi jag bis bi xéewale bis bi tawféexe ba nañ ko bëggee ñu defee ko noonu ginnaaw loolu nag ñi ngi sant bu baax ñi ni seqal liggéey bi ñu ci mel ne suñu jëwriñ Serigne Cheikhouna Niang ak Serigne Cheikhouna Xumma mi nga xam ne nii moo doon organiser jotaay bi ak mboolem techniciens yi nekk ci ginnaaw nga xam ne nii ginnaaw feeñuñu waaye lu baax lu nekk ñoom la te seenub liggéey rafet te ñëpp rafetlu ko ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant si njiital Serigne Fallou Dieng Serigne Cheikhouna Seck Bamba Gaye ak Cheikhouna Fall ak mboolem ña sa aju Serigne Cheikhouna Fam ñu ngi leen di sant di leen ñaanal jàmm di leen wax ni liggéey bii nga xam daal ñoom ñi ngi ko seq te yor ko te Serigne Cheikhouna Xumma nekk ci ak Serigne Bamba Gaye di seeni coordonnateur lañ ca bëgg su xam nañ ko waaye suñ borom mi nga xam ne nii umpalewut dara yàlla na leen ko defal bis bi nga xam ne nii Serigne Cheikhouna Xumma doon na ko wax léegi mu mel ne suñ bisu jëwriñ ji muy Abibou Seck mel na ni am na bis bi nga xam ne nii daana ko def te defe naa mu dëppook altine bii di ñëw kon xam naa mbokk yi ñu bàyyante ci xel bu baax a baax a baax te xam ne suñu lépp la ba bis boobu saa bu yegsee soldaar yi daanañ ci am ab taxawaay bi nga xam ne nii ñëpp daanañ ko rafetlu ñu koy commencé wàccaay suñ màggal si màggal suñu Abdou Lahad gi kon ñi ngi wax ni daal mboolem soldaar yi nan ko bàyyi xel te préparé ko ba dara bañ leen see bett ba lëm ca bëgg ak lën ca bëgg ak la cay mbokkam di bëgg yëpp ñu def si lu kawe njort ñi ngi jéggalu bu baax di wàccee foofu suñuy kàddu asalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf sëñ Abdou Lahad jërëjëf sëñ Cheikhouna Niang mu mel ni loolu la ñu cërloon ci waxtu ñu leen di bàyyiloo xel seen site bi Solar TV muy programme yi nga xam ne amal nañ ko ci suñu kanam mu tombeek samedi le 12 ñu war a dem fii ci Ndoyeen ñu bàyyi ko xel bu baax lundi le 14 ñu war a ñëwaat fii ci Touba bis boo xam ne suñu jëriñ am na ko muy suñu Abibou Seck le 19 muy bis boo xam ne doomi dongo ñu ngi koy woote muy kër Sëñ Abdou Lahad gi si jumaa ji la 22 bis bu mag bi ñu xaar ñu kër Sëñ Cheikhouna jërë ngeen jëf wa salaamaaleykum wa rahmatullah